oustaz bu ñu jógee ci loolu dañuy dem ci li nga xamante ne ni moo di am jëkkër am far maanaam nekk ci sëy ba pare am koo nekkaaleel tey lan nga jàpp ne moom mooy indi loolu am jëkkër am far lépp de si buntam njaalo la buntam njaalo la de isa daqlu fiha kaana fi bayti zina buñ duggee si néeg bi rek xamal ne ñu ngi si njaalo góor nag dana am far jigéen dana am far waaw góor dana am far jigéen dana am far góor dina am gel wala far waaw li koy indi mooy ñàkk a doylu waaw góor doylatul ci jabaram jigéen ji doylatul ci jabaram jigéen ji doylatul ci jëkkëram loolu laa bëgg a wax moo tax góor génn dem di wuti di raasaatu dem ci diryanke niñ koy tuddee mu diryanke ba tas poosam tas yaramam dégguma oustaz nga ne ma ne waaw bu góor doylatul ci jabaram day génn dem raasaatu ji taseg diryanke waaw diryanke ba tas poosam tas yaramam jigéen ji doylatul ci jëkkëram dem na seeti góor gu ceene niñ koy waxee mu tas yaramam mais oustaz est-ce que tey boo dee jigéen nekk ak sa jëkkër boo xamante ne ni sa jëkkër li mu lay jox doyatu la est-ce que jotul nga tas dem wuti beneen jëkkër moo gën bokkut ci ponk yi nga xam ne mooy sëy liñ ci wax daal mooy al mawaddatu wa rahmatun tey danga ko dëkkal dëkkoo ko woddu ko du dëgg muy ñeent yoo xam ne ni góor gi moom la war mu di ko defal jëkkër jabar yooyu nag si benn mënatul nekk wala benn mënatu see ne lislaam ne dañuy tax sëy bi mais am na góor ñu bari ñoo xamante ne ni tey bu seen jabar xoolee ba xamante ne ni moo tax ñoo nekk ak ñoom bu ñu leen ñaanee baat dañuy bañ naan ko bu nekkee man ak man rek doo génn kër gi wala duma la may baat xëy na loolu mooy poussé jigéen ñu bari ñuy am jëkkër di am far wax xanaa kon jabar ji ba muy ñëw si kër jëkkër ji ku ko fa indi xanaa bopp moo ko fa indi jëkkëram moo ko fa indi déedéet ña ko fa indi laa wax amul ay kilifa amul ay kilifa dañu ne sëy bu amee problème nañ seeti mbokki ku góor ki seeti mbokki ku jigéen ki ñu waxtaanee ko buñ ko waxtaanee solution feeñ solution génn foofu su solution manta am ñu tax sëy ba man nag duma la may jabar nga yab ma su ma la ko mayee mënuloo ko li lislaam wax mënatul dama koy tas dootul basé wu si sa yow si sa kaddu ne tas naa wala yeewi naa déedéet xool nañ ne condition yii lislaam tëral mënatuloo ko ñooy la may ko baat nga ne déedéet lislaam ne jël naa samay responsabilité bopp tas naa sëy bi mais oustaz ñu si bëri dañuy naan tey boo fekkee man maay sëy ak sama benn mbokk dem boo xamante ne sama jëkkër li may jox doyatuma tey ma dem ci sama mbokk yi ne leen dama bëgg a tas dañ naan déedéet ndax boo tasee da ngay yàq mbokk ji yàq mbokk keñ ki jëkkër ji moo njëkk a yàq mbokk gi moom miñ may xale bu jigéen bu bees teq niñ koy waxee oto 4x4 bu bees teq ñu may la ko doxoo si fula nem dox ci ay fayda doxoo si fula nem dox ci ay ñàkk fayda wax dëgg yàlla ba ay mbokkam yëg ko loola moom tasak maye baat nag d'accord naa sax d'accorduma sax mbokk gi jëkkër jee ko njëkk a yàq comme jëkkër ji nag moo njëkk a yàq mbokk gi yàqu na su fekkee ne kon foofu la ñuy waxtaanee te mbokk gi dara mënu koo yàq ndax ki ko mën a yàq mooy ki jiital yéene yàq mbokk gi waaye mbokk loolu du ko yàq déedéet ndax may naa la jabar mënatoo ko yor wala mu déggootu leen tas nañ ko loolu du yàq mbokk dafa fekk nga bëgg a yàq mbokk loolu rekk la amul leneen d'accord jërëjëf oustaz tey bu fekkente ne comme ni ma ko waxee tey man bu fekkee man maay sëy sama jëkkër dem boo xamante ne li may jox doyatuma tey ma dem wuti beneen far maanaam comme ni nga ko waxee góor gu ceene goo xam ne mu ngi may jox loo xam ne dina ma doy loolu lan lislaam wax ci loolu moo tax ma ne la yépp ci buntu njaaloo la loolu njaaloo la oustaz tey sa jëkkër moo la bañ a may baat de waaw waaye du tax nag léegi nga dem nag si loo xam ne sa jëkkër la ko war a defal nga di ko defal keneen koo xam ne takkul la loolu kay njaaloo la amul lenn loo say def loo xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko lépp buntam njaaloo la te njaaloo yàlla nee na
fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jaldatin téeméeri yar su fekkee ne amoo jëkkër amoo jabar waaye su fekkee da nga am jëkkër dem njaalo ji dañ lay rendi faset ba mu da nga dee soo amee jabar dem njaalo ji dañ lay rey moo tax ma ne nit yu bari ñu ngi dox di la romb kon de góor ñu dee bari nañ de oustaz ba gay si loolu kay waaye nag dafa ne loo xam ne sunu borom moo ko jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Habib mën na dem mooy waaye duñ ko bind si jëgam bu génnee Fatou Mbacke du ko gis Adama du ko gis waaye xeet yi ñu jiitu woon ku si mooy bu bët seete dañ koy affiché ci sa jë na yow mii mooy nga ak diw sàngam bii loolu nag yàlla war ko fu yoon a génnee de man moom dakaa yooyu day kii day neex pour ñu koy gis maanaam góor gu dem njaaloo ji ñu bind sa kanam ka ni njaaloo nga loolu day neex waaw mais boobaa léegi la ma loon jàngale ne kon du ñu wax yonent bi xayrul aalamiina loo tax ñu ne xayrul aalamiina moo tax ñu may ko loo xam mayuñ ko bépp benn yonent ay waay kumpa waay moo tax njaalo mi bari na waaye nag bu ko kenn def génn di ko weeje ndax weeje sa bopp baaxul ndax yàlla la suturaal am na ñoo xam ne nag dañuy njaalo pare génn naan man de sama soxna si comme man lu ma dara wax dëgg yàlla dem naa uti benn xale moo tax maa ngi ko wutal fee appartement waxtu wu ma xiinee dem rek taw ko fa oustaz luy xiin xam nga xiin yàlla ji moo koy def xiin yàlla ji moo koy def mu taw mu ñuul kukk mu taw góor it day ñuul tukuk xiin nag moom foofu laa ko xamee woon nag wax dëgg nag yàlla ju xiin taw moom laa xamee woon waaw dëgg la góor gu ti xiin moom maa ngi koy soog dëgg la ndax da nga fi takk koo xam ne nii tey maar di taali mu nekk jigéenu hôpital waxtu wu ne xat gi lay ne mooy la ordonnance damay dem hôpital dama feebar sama yaram bi day métti sama biir bi day métti sama bopp bi day métti léegi nag boo tasee góor goo xam ne ni la taxoon mu takk la mooy ngay satisfaire ay besoins am jigéen ju nekk si lalu hôpital wala baagante hôpital kër ga ba hôpital kooku jigéen du ko man moo waral nekk góor ñi daal de ko fa ne yukku waa mais dama ne sax boo ko fi naree yukku sax dem di uuti loo xam ne njaalo la mais nga dem takk keneen toog si wetam waaw surtout loolu wax dëgg yàlla moo gën a yomb mu bañ a doon njaalo waaye nit ñi léegi sama saa yi daal ñoom daal na yàlla xam doy na daal dem daal uuti ku ñuy fooyee daal ak ku leen di fooyee moo leen gënal daal koo xam ne daal da leen di wax dëgg ndax jabar ji dalay wax dëgg ngeen defante si dëgg waaye kële moom du ngeen doxal ci dëgg mukk da nga tas yaramam mu tas sa yaram tas sa poos mu fi am de maa la wax loolu ndax lépp loo xam ne nangul la ko sa jabar boo ko nangulee keneen xaram dugg na te la ngay fab ndaw su di ko jox soo ko joxoon sa soxna mu dem fajoo ji ko waaw góor gu nekk ak saytaaneem nag oustaz loolu day faral di am de moo taxit ñoom ñëpp ñu dugg si biir saytaane sa jabar du doon sa saytaane mais sa gel mooy doon sa saytaane waaw moo tax ma ne mu tax mu nekk ñoom ñëpp ñu nekk saytaane ndax bu fekkee yow saytaane nga bàyyi nga sa jabar saytaane dugg na dem nga uuti koo xam ne ni moom itam amul jëkkër amul dara day taxawaalu ngeen dem si nekk seen nu ñu ko tuddee siim seen mari ngañ yéen ñaar ñëpp yéen a ngi saytaane nag lëng leen nag la leen yóbbu fan safara jërëjëf oustaz yaakaar naa ne fi ma koy waxee chaque jour kàddu yi amati na solo